الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مو اف ام تي في 96.5 سن بوكن خالد سانجير جوك نيواتا يان سن اميسيون داراي خام خام كوم ني نين كو خامي ريك كيغا خامتاني توجور مو ماي انفيتي بي سيرين سالو فاي بو بوينت سالين بس نين كو خام نين سات الار بو سات تلاتا مو في نيو دن كو ديفال كون ميغي توك استوديو بي نين كو ما ديفلو توتي تي كارام توتي كون نيو نوي نياب دي نيو وا سنغال ييب يالا يالا ديف جام دي سنغال يالا يالا ديف جام تي ريو مي yalla yalla sam senegal yalla yalla sam rew kilifa diine ji mo di ñu yalla yalla sam leen ñi febatu hôpital yalla yalla wéral leen ñu teul ci kër yalla yalla ko wéral leen ngir bu bes bi parce que jumaay fay yalla yalla tegeel ko yalla yalla kantenal ko am dafa soxla ñaar yalla yalla tegeel ko yalla yalla kantenal ko barakat sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom fasir jumaay fay ñu koy ñaar yalla yalla sam ko yalla yalla ar ko yalla yalla dimbali ko yalla yalla fekk ay fete ko mo meuna yobbu re fu ko beug yobbu rek ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ko kene kon tan ni kene di tegne bi ma ngeen mom ñoo degg di jël bi rek mo la di tegne bi ci camera bi mom par salé mo fi nek kon ñu jox rek seigne salou fay nga xamantene da naka rek mom chaque alla chaque talat bo ngeen deglu mu ngi dogat ci studio bi kon seigne salou émission ba wax tafata ñu lay nuyu bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مباكي ني ديبلو سي مبور افن ني نغي لا دي نيو ген جاتا دي نيو سي الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دال دي جيتال سي نيو بي رك سيرين ساندري جوب ديكو شيا بو باخ دي نيو سما تكنيسيان بي دي جي ال نيو كاميرامان بي واي دي بال نيو ايتام كليفا بو باخ دي سوخنا اسا جو سال ديكو نيو ديكو نيانال توفيخ ا مو خام كي مو بك اك يال نكو فو يالا اغال امين دي جاي رسول الله مو مان سونو وقتان بي جال نيو غي دان وقتان تي دتو ادنا dëgg aduna doon da am solo ndax borom xam xam yëpp bokk nañ wax ne mbolem ay yi mbolem musiba yi dañ ko tek ci am neek waaye caabi ya koy ubbi mooy dëgg aduna mooy bëgg aduna ñu wax ne mbolem yiw yi dañ ko tek ci neek waaye caabi ya koy tijji mooy dëgg aduna kon ndeke dëgg aduna moo gën bëgg aduna dëgg aduna moo gën bëgg aduna moo tax bimu ko waxtaanee ci semaine bi weesu te nit ki ku ne ko bàyyi lii def naa ko jàppal lii moo tax nag sunu waxtaan tey ginnaaw jege nañ ci xamal nit ñi bëgg àdduna bañ xam ne amul njëriñ xamal leen tëdd àdduna bañ xam ne ci la njëriñ li nekk kon ku tëdd àdduna ana lan ngay jublu ku tëdd àdduna nag li ngay jublu mooy kër bu mujj bi wala laaxiratu xayrun laka min adduna aduna dafa mel ne ku xëy dem tool lu tool ba neex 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 neexal yóbbuwu la fa da nga bàyyi woon fa nga xam ne mooy kër ga nag mooy àllaaxira moo tax woykat bi wax ci olof sëriñ bay jaxate nee na aduna kër la bu bon bokk mës la jàpp te du jàpp ku xaajowul lépp jagam say aajo des ko tax kon àllaaxira mooy kër àllaaxira nag ba la fàmmi su dem dina am ay jég gi yu mu jéego ko door a mën a àgg àllaaxira foofee di dem nag door a mën a àgg àllaaxira foofu la waxtaan bi di jëm tey ndax nit ki suñu borom daf koo bind bind dee bind dund waaye li suñu borom jublu nag mooy seetlu ko ba xam nan lay def ci àdduna nan lay doxale ci àdduna ndax jëf ju rafet la fiy jëf wala jëf ju ñaaw la fiy jëf xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafur bu ko defee nag nit ki war a toog toogaay woo xam ne ci àdduna toogaayu xalaat la
في ما نك دكم في دينا في جوبي فن لا يجا بعد فن ورد مودا بروم خام خام ني نان ادنا اب كاسولا تي اب جوليت دي ادنا تي اب يور نا اب جوليت بو نكاي تي ادنا دا فا باري لوكاي تنك مودا تي كاسولا نك اب يور نك بو نكاي تي ادنا دا ري تنك waye nak bis bu fi joge rek genn aljana motax borom xam xam yi wax na innama masalul mu'min fi dunya hina takhruju nafsuhu kama salal rajulin kana fi sijni fa akhraja minhu fa ja'ala yataghallabu wa yatafakkaru fil 'aqli haythu sa nena julit bi nga xamne dafa nek ci aduna ba bis mu xey faatu ñu ne genn na aduna misalam moy ki nga xamne dafa nekkon ci kasso bi ñu tekk ko xañ ko xañ ko lek lim bëgg xañ ko naan lim bëgg xañ ko gis ñim bëgg gisel xañ ko waxtaanal ñim wax wala waxtaanal ba benn bis bu xey ubbi ko mu dugg ci réew mi fu ko neex yenn fu ko neex fanan noonu nga xam ne noonu la kooku mel noonu la julit bu génn àdduna mel moo tax jëlee nañ ci Malik Ibn Mihwal nee na بلغني أن أول سرور يدخل على المؤمن الموت لما يرى من كرامات الله تعالى وثوابه مالك ابن مقبول نين ورنا من مدنا دون ديك سي اب جوليت موي فاتو دا بيس بو فادو تي ناي تاسه تيرانا ييكو سونو بوروم دي جوخ اك تيابا جيغا خامنني mom la ko sunu borom di fay te lolou julit bi li fek fatul do meuna def ci lolou kon gis nga nekk ab julit bu nekké ci aduna ñu ne genn na aduna nit ñi joy nekk mom ci contante la nekk ndax ma ngay gis kirama yi kiranga yi nga xamne mom la ko sunu borom di defal di gis itam yool yi nga xamne mom la ko sunu borom di fay motax serigne sangili ki ñu wax ibn mas'ud mom dafa wax ne laysa lil mu'min rahatun دون لقاء الله نالا اب جوليت امول نوفلاي لودول بيس بو تاسيك بوروم تبارك وتعالى اب جوليت لو مان دي ام سي تران سي ادنا لو مان دي ام ام علال اك لو مان دي ام سي ادنا دو في ام نوفلاي نوفلاي جوليت دال ماغا تا بيس بو تاسيك بوروم تبارك وتعالى بلا نوفلاي با دي نيك موتاخ نا كون مو وار سي اب جوليت مو وار سي نيت مو جامو يالا گن گا rafetinu jaamu yalla ba nga xamne bis bu fi joge mana ta sek tirane suñu borom ak fay suñu borom mom nga deug suñu borom do sotul baladina laqad khalaqna al-insana fi kabadi laqad khalaqna al-insana fi kabadi mon yalla dama bindu do adam ci cioro amna ben kilifa ko mat mo suñu cheikh tidiane ci al-maktu mom daf ko firé ne kon nak ku fi bëgg nopp ya tol sa bop amna yox dañ japp dañ ko nopp comme yalla ma damay la bindu ci cioro mu ci al-quran bu leer moy laqad khalaqna al-insana fi kabadin dama bin dom adam ci cioro sun cheikh tout jian sal mokto dom sun baba kas ñoo do ko fiyene kon nak deg ngeen ko fi ko do nopol ya tan sa bop nak do nopol da fa dem yasin aduna amul nof lay motax way bi mo xon lay sun bay da xati wax na adina keur la bu kon wat mus la jax te du jax ko haaje wul lu da gam say aaje des ko fat aduna mom du jax du neex du bax nof lay di am serigne sandibi ki ñuy wax Abi Darda dafa wax ne ma min mu'minin illa wal mawtu khayrun lahu wa ma min kafirin illa wal mawtu khayrun lahu fa man lam yusaddiqni fa inna Allah ta'ala yaqulu wa ma inda Allah khayrun lil abrar ka ali imran wa la yahsabanna allatheena kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum yasdaru isman walum azabun muhin gis nga wax lol seen sangi ni suñu man ñu bax ni yel na len yalla fay amin al hadi mali si dama sa tok bam yalla ta'ala muy waxtan ak man man ñu ne ko mawdu dañu lay laaj ana dañ mo gën ci am julit ana mo gën ci nit mu ne nit de mo gën ci mom ñu ne ko nga ah wa lol de mom dina doy war xamna fokh nga leral ni mune waw xam nga ab julit bu nekké ci aduna ci ab ciona lay nek waye bis bu fato rek parce que yeur man ay yalla ko defé lola gën ci mom ñu ne ko lolou man nañ ko xam waye ab yeufal nak lañ xamul
lan mo gën ci mom ndax bu faato mo ne wa ak yeufari faato gën ci mom ndax bis bu faato ay jeufam jeex te fek mu ci aduna ay bakaram di gëna bari te bu faato mo nit bu gënam day gëna metti xam nga seigne sallu suñu mag ni dañu dañu déggol alcorane wallahi ba ñi dañu mag ni dañu déggol alcorane gis nga modou mari ak mag ni mel ni mom xam nga bo demé soti yasin yang fay di yang ci ay bo xamantene mo ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukarramin Allah ngay gis ni nit ki feb nit ki gëna dina yaay ji bay bi di joy di yuxu bu dé ko le ni soxna yi di yuxu bu dé jigéne gis borom kërëm bi kañ ni gañal soppé di gañ ni gañal ñepp di gañ ni gañal mais comme niko waxé rek fekkal la mo bi ko ci ndigalu yalla da ngay dégg mom genn atna dé waye mu len di tont mu len nan ya layta qawmi ya'lamuna akal neexon ngeen xam dima rafay da rat ni ma sama borom jéggalé di matéral yeen ñu dox fofu dima joy da ngay japp né man dama aw dama faat ñepp ñi may joy ñepp ñi may gis mu ne akal neexon ya layta qawmi ya'lamuna akal neexon yeen ñi ngeen xam dima rafay li rabbi dima sama borom jéggalé wa ja'alni min al-mukarramin ak ni ko boole ci ñi muy teral kene ñepp ñene fofu di joy way man ma ngi fi di nos mu ngi joy ba nopi ngeen faré ta patal ya oustaz kay ndax ab julit aduna ak cionam rek la waye bu agge fe dina wax ne ya lay taxal ni ya'lamuna bima qadara li rabbi wa ya'lamuna min mo tax jël nañ ci abi malik al asari neena qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma habbib al mauta ila man ya'lamu anni rasulaka abi malik al asari neena yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan faral di wax naan suñu borom ma ngi lay ñaan nga soppalo faatu képp ko xamné nangu na né man ma di abdul képp ko xam nga né nangu nga né sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moy sabiyana yalla nang ko soppalo faatu batay ci abi darda annahu qila ma tuhibbu qala al maut abu darda biñ ko laaje ne ko yow ana lo bëgg mom dafa wax ne man lima bëgg moy faat na xam na nak ci ginnaw faato la ngeen ñu jax ne batay ubadat ibn samit mom tam radiyallahu anhu qala atamanna li habibi an yu'ajjal mawtuhu mom neena sama soppé dal limay mëgg ci mom moy suñu borom gawal ak faato ndax mu gaaw dug ci yermande suñu borom gis nga señu sanji bi bam xam xam bobu ñuy wax ak tay ñi dafa wax ni dañ ko laaj ne ko ma tastahi li nafsi waye yow ana lan ngay bëgg ci sa bop ak sa ñun mu ne man day la dug ci sa bop ak sa ñun la xam na ni ab julit faatu moy ab no fly gele nañ ci abdullah وعن عبد ربه أنه قال لمقهول أتحب الجنة؟ قال نعم قال فأحبب الموت فإنك لم ترى الجنة حتى تموت سيدنا سانجي لولو إمام سيدي بن وحنا كيرو تي كونفرنس موم دنج كو لاج نكو دا فا لاج مقهول نكو ndax بغا ادنا makhul nako wa ko dina aljana muné ko kon nak na nga bëgg dé ndax mëno dugg aljana té tak wo jël nañ batay ci rabi'atan suhayr qala qila li sufyan as-sawri lima tamanna al-mawt waqad naha anhu sallallahu alayhi wa sallam ñi ne ko yow ana lan motax ngay mebet dé ko toll rek nan man dal dé xamna ni mom moy sama no fly mom la bëgg té loolu yoon ci sallallahu alayhi wasallam daf ko tere mu ne leen bu ma ko sama borom tabaaraku ta'ala laaje woon ñi ngeen ma ko laaje li dina sawat ci tom law sa'alani llahu rabbi azza wa jalla la qultu ya rabbi shiqqati bika wa khawfi min an-nas bu ma sama borom laaje woon lan mo tax nga sawat ci dee dama naan ko wóolu bu ma la wóolu ak ragal gi ma ragal nit ma waaye sëriñ sangir nekk nit bu faatoo étape par étape fu mu toll muy wax ak nit ñi te nit ñi duñ ko dégg ñëw na ci hadith ñu ne xaal bi nga xam ne moo gën a métt ci ku faatu
moy bañ ko jëkke duggal ci armel di jël suuf ci xop ci kaw ñako don denc ci bu ñeeku ak ay doom ya dekk no ya mbokk ya ñu ne jébal nañ ko borom neena ay woowu neena waxtu woowu mo gëna met antabi sallallahu alayhi wasallam waxon na aisha ne ko ya umul mu'minin inna aisha la satir ne ko yow mi way juru juru ci ngir mu metti ni aisha ne ko antabi ana lan mo metti monako gis nga ko faat say wax xamene ñakoy sang dugg nañ ci margo ba diko sang ñu summi ba jaaro bi nekkon ci baramam dal di summi mbubam mu volore momu solo bude ab serigne ñu dindi kala ga nekkon ci bopam bu boba roga day wote di wote ci kaddu go xamni kepp yalla bind dina ko deg xana ni ci dina rek ñoko deg mu wax nan ya qasul billahi alayka an tansa asyabi bi rifqin fa inna hasihi as-sa'atu qad faratu arja min harbin malikil maut di wax nan ey yeen ni may sang su mi len sama yere yi dank xana xamu len sama yaram bi yepp day metti ndax man dama nekkon ci guerre bo xamni malakul maut ñoko doon guerre ñu koy waxal duñ ko deg ndax kaddu yoyu lepp lu yalla bind dina ko deg bam dess ni adina buñu soté ndox mi ci kaw mo dal di yox wat ya qussal la taqalu ma'akum haran wala baridan fi jasadi matruhun bi khurujir ruhi nan yeen ni may sang bu len ma soti ndox mu sedd ni wala bu len ma do soti ndox mu tang ni ana xawul na sama yaram bi dafa am ay gom dunu gi gën ci man yaram bi da am ay gom te gis nga nit nang ko ci ndu sang lool luñ ci deg dar buñu ko sangé ba pare muy wax nan yeen ni may sang bu len ma laal laal yu metti de bu len beus sama yaram bi beus du metti bu len beus sama yaram bi beus du metti ndax sama yaram bi yepp day metti ñena di koy tek ci tangay buñu ko tege ci tangay xam nga dañuy xott ci tangay ben sagar bu gudd la as ko tanki ba ca bop ba bu ko defé buñu degeerale ci tanki da nan ay billahi alaykum ya qussal yeen ñu may sang da nga ñeen sama tanki waye gis nga sama xar kanam bi bu ngeen ko accé bu leen ko degeeral ndax damay bëgg li gis sama ñoon di gis sama doom di gis sama dekkondo di gis sama alal ndax tay moy bis bi nga xamne mom lay taggo ak ñom yowmal qiyam rek lay gisante wat ak ñom nga xamne lolu kepp ko xamne ni yaangi koy xalat mom day gis nit ñi te duñ ko gis di deg nit ñi te nit ñi duñ ko deg motax mu naan ya jamaati taraktu shawjati aamila fala tu'zuna hunna wa awladi aytaman fala tu'zuhum fa inni kharajtu al-yawma wa la arju ilayha abadan nan yen sama mbokk yi yen sama dekkalo yi bayina sama jabar yi tay de amatuñ dekkal bayina sama dom yi tay ay dirum lañ waye ma ngi len di denk rek way bu len lan ton ma ngi ñi di dem duma delu so buñu ko tege ci kaw jaat bi mu wax nan alaykum ya jamaati أن لا تسألوني قبري حتى أسمع صوت أولادي فإن اليوم أفارقهم إلى يوم القيامة موي واخ نيكوي سول نالين يين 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 سما بوكي ماي سول بولين ما دوغال بول سي باخمي بولين ما سولا بول خار لين بما ديك كاتبي ساماي دوم اك ساماي مبوك اك ساماي دكلو وتاخ كي نيو سيرين سانير نيكوي دنج اي جيغنالين ييكتي فا اي كادو دينا باخ ndax mom mu leen di deg te dina bëgg taggu tok ay domam ak ay kaddom ci ay kat ay mbokam kaddi sédé lu baax ñi sédé ci mom ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena de leen wax li nga xamne mom ngeen xam ci lu baax ci seen way fa ba tay buñ ko tege ci jaat bi ñu tax ak mom ñepp ci jéel da fay wote waat ci kaddu go xamne ni kaddu gu kawe la bo xamne ku dul nit ak jinne ci yalla bind di ngay jégg kaddu mo naan yeen sama soppi
yeen sama mbokk yi yeen sama doom yi maa ngi leen di dénk de aduna bu mu leen war ni ma war maa ngi leen di dénk de aduna bu mu leen foyee ni ma foyee fa inni taraktu jamaatu liwaasati wala yaxmeluuna min qati'ati shay'an ne li ma amoon yépp maa ngi ko doon dajale tey bàyyi naa ko sama doni te sama doni yi nag samay bàkkaar li ma ci téyee dara li ma leen di ñaan nag mooy bu leen ma fàtte ci ñaan ak sax buñ ko jullee ba pare ñenn ñii wuñeeku yenn xarit yeeg yenn mbokk yi di wuñeeku muy wax naan yaa ixwaani laa tardiu fi ha si saati xata tunfinuuni yenn sama mbokk yi bu leen wuñu ko aa leen ba suul ma door a wuñe serigne sàññi de xale xamoo ak néew li fekk suulaguñ ko ak xelam dana wuñ moo tax gis nga bari na ñoo xam ne dañuy fekke jullee gi bu ñu jullee ba pare rek dali wuñeeku dali njibbi seen kër yaakaar ne mbir mi mag na comme fa ki fayal rek mu ne bu demee wàcc nañ ci des tey fekk nag néew bi moom bu sa ñoom dañ koy gunge ba suul ko ba pare ndax ab néew li muy ragal lépp mooy bañ ko suulagul waaye buñ ko xasee suul rek xelam dal moo tax nag bu sa ñoom képp kuy soppeeku buñ koy denc da ngay ànd ci gunge bi dem ànd ci denc ci denc ba denc waa buñ ko dugalee ci xabul bi muy wax naan yaa ixwaani alimtu annakum taraktumuuna nii fi lqabri waxidan faridan walakin la tatrakuuni bi daawati saalihati naan yéen sama mbokk yi xam naa ni fii ngeen may bàyyi dem waaye bu ngeen ma fi bàyyee bu leen ma fàtte ci ñaan ak sarax gis nga buñ ko tegee ci bàmmeel bi ba jël suuf si commencé koo sotti ci bàmmeel bi nga dégg muy wax di wax naan yéen ñi may doon maa jamaatuhu min almaali taraktuhu lakum fala tansawni bi duaai wa sadaqati yéen ñi may doon li ma dajale woon yëpp yéen laa ko bàyyeel waaye nag bu leen ma fàtte ci ñaan ak sarax dañ ne man day tey li ma yittiwoo ci yéen rek mooy ñaan ak sarax bu leen ma fàtte nekk nañ ci saqiqul balqiyu nee na talabana diya al quburi fa wajadnahu fi salati llayl wa talabna jawaaba munkarin wa nakirin fa wajadnahu fi qiraati alquran wa talabna ubura siratin fa wajadnahu fi sawmi wa talabna silla alasri fa wajadnahu fi lqalut am nga sëriñ sàndiri buñ la waxee mbir ba pare dañ la war a wax solution solution bi mooy saqiqul balqi yi neen leeraayu bàmmeel day wër nañ ko fu ne xamuñu lu koy maye waaye daal li nu mu jëpp lu ne moo ko mën a maye mooy naafila guddi naafila guddi moo mën a tax nit ki buñ ko fàttee buñ ko bu faatoo buñ ko suulee bàmmeelam leer nee na itam ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy dugg ci bàmmeel di laaj néew bi muy munkar ak nakir nee na seeni tontu wër nañ ko fu ne mun nu koo xam lu dul daal gis nañ ne jàng alquran daal ku koy def bis bu munkar ak nakir ñëwe fekk la ci xabru bi buñ la yëkkatee ba laaj la di nga xam li nga leen di toog nee na jéggi saraat itam wër nañ fu ne solution bi waaye noonu ko mujjee gis ci koor mais itam xam nga keru aras bu kërawee moo doon ker nee na sàkku nan ngir xam nan la ñuy def ba am keru aras ëllëg yowma xiyaam waaye nee na fekkuñu ko fenn ku dul ci xalu di wéet di jàmm sa tool wéetal sa borom waa di wéetal sa borom di ko jàmm di ko sabar waaw kon yooyu ay solution la muy naafile guddi ak jàng alquran ak woor ak di wéetal sa borom di ko jàmm te ñëw na ci hadis itam ann al mu'min yuftanu fi qabrihi safata ayamin wal kafiru aqabina yawma nee na ab jullit bu faatoo dinañ ko napp ci ab armeelam juróom ñaari fan bu dee ab yéefar nag ñoo ngi koy nattu ñeent fukki fan
وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ.